ginnaaw bi ma defee samay calque ba pare jot naa créer lu tolloog 5 calque cotation, calque assure, calque texte, calque trait fort continu ak trait d'axe. su ma ñëwee fii ci propriété calque dinaa gis calque bu ci nekk yan propriété laa ko attribué su ma paree nag mun naa fermer gestionnaire des calques ma jublu ci dessin bi. pour ma dessiner ci AutoCAD damay choisir outil yi comme que dama war a dessiner contour bi il faut que ma cliquer ci liste déroulante calque yi ma sélectionner trait continu fort parce que contour bi trait continu fort la ma ñëw sélectionner outil polyligne ma commencé dessiner. pour ma dessiner nag ci AutoCAD damay dessiner di dugalaale dimension yi par exemple fii laay commencé ci suuf fii nee nañ ma longueur bi 50 la largeur bi dama koy calculer longueur bi jox nañ ma ko et cetera donc fu mu toll nii dimension yëpp am naa ko mun naa dessiner correctement sama pièce. damay ñëw fii ci outil main pour ma mën a déplacer tuuti dessin bi mën a gis correctement dimension yi nga xamante ne moom la dessin bi am su ma paree ci outil bi damay bës ci touche clavier bi échappe pour mën a relâcher outil bi. balaa may commencer dessin damay vérifier unité de dessin bi parce que fii millimètre la pour ma vérifier unité de dessin bi comme ni ma la ko wane woon ci vidéo bi njëkk damay taper commande unité ma bës entrée fii gis naa ne sama unité millimètre la donc mun naa dessiner ak 8 unités précision bi fii mun naa ko yóbbu 2 valeurs après la virgule ma def OK ma choisir outil polyligne commencer dessin su ma commencer dessiner damay jox dimension en même temps dessin bi fii nag mun naa dessiner des droites yoo xamante ne duñu orthogonaux parce que fonction commande ortho activé gu ma ko damay ñëw fii ci barre bi ma activer commande ortho donc distance bi comme que 50 la damay bind 50 ma bës entrée ma yéegaat 186 donc damay bind 186 ma bës entrée ma dézoomer tuuti distance bi 30 la damay décaler wu ci côté bi nii ma def 30 entrée ma wàcc de 40 ma wàcc def 40 bës entrée après ma décalé wu fii nag dañuy étudier dessin bi tuuti gis nañ ne fii 30 la fii 15 donc li ñu dugg 15 la damay dugg 15 ba pare après moo soo ko def raccordement bi donc damay dem je tape 15 OK après ma wàcc distance bi dama koy calculer bu fekkente ne fii 40 la fii 60 distance bi war naa xaa mën a calculer distance bi 111 la may jox ma tapé 111 bës entrée ma décalé wu waat de fii 50 la fii 15 dama def 50 moins 15 mu jox ma 35 je me déplace de 35 ma cliquer entrée après nag mu des dernier trait bi fii su ma neexee damay bës C pour clore le dessin donc forme extérieure pièce bi dessiné naa ko en respectant les dimensions.